أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu sunu jaamu yàlla ñu bëgg ñëw joxe ay ngëneel yu am solo di ñaan mbokk ñu gën a abonné ci chaîne bi ngëneel bii nag yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danga daa def saa yu sëlmali si julli rek danga daa wax su mu ne képp koo xamante ne wax na wax ji rek lenn moo nekk si diggante dugg àjjana si diggante dugg àjjana leen rek si nekk mooy lan mooy nit ki faatu ilal mawt kon nit ki faatu rek mooy tere mu dugg àjjana su waxee wax ji te mu ne képp kooku koo xam ne wax na ko laata mi ne la mu wax ko mu ne yàlla dina ko wattu ba seetaan fi ko jege kon rek su ko defee rek mbir bu am solo la xam maa ngi dañ si ñëw insha allah mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la maani'a lima a'tayta wa ma mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu soo paree daal di teg ci ayatul kursiyu mooy allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum bu mu jeex mu ne képp ko def selbale rek mu ne leen rek moo ne sa diggante dugg àjjana mooy nit ki faatu kon su ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu